ala kulli al petit cola ñun ñep def na xam nañ ko petit cola gor ga nonu du petit cola grand cola la petit cola ben ñam la bo xamni xawna acid touti amna wextan lu beuri nak ndirign la am mbollem lu jëm ci walu fajj xawma wala bok jafena lu petit cola dul fajj ci yenn febar yi petit cola bo gisé ñu beuri ci nit ñi liñ ci xam moy côté aphrodisiaque bi lañ ci xam ñu beuri bo waxé lolu effectivement lu am la koku médecine moderne médecine traditionnelle ñepp ko saxal ñepp ñoo saxal ni petit cola mom baxna lol lu jëm ci walu gor baxna lu jëm ci walu sey mais yegal ni petit cola day fat ulcère bo amé ulcère bo xamné dafa soxor lol petit cola dana ko fajj légui nak boko bëggé fajé petit cola do jël grain bi rek lek ko nonu fekk da nga xif lepp loy fajé ulcère moytu lu xif mais petit cola day fajj ulcère ni ñu koy fajé ak ulcère nak moy ben yeey dom bi nan mew bu la nexé dom bu 100 francs bi soko défé 3 fois par jour ba 3 fois par jour bo xey nga ndekki ba paré jël ben petit cola yeey ko ba paré nan ben kaasu 8 ci mew nga def ko lolu boko continuer inshallah bala ñuy am 1 mois bu féké ulcère mo nga amone lolu da fay daaji dañ bu féké da nga am ay gomu bir xam nga gomu bir ak ulcère dañu nuro bokkuñu même voile bi lañ koy fajé même yoon bi ma wax ni dana ko fajj benen bi bokku na ci petit cola day dindi mauvaise haleine bu xam ngeen mauvaise haleine moy gemmiñ go xamanteni borom day am xet li ci likoy wara nak li ci ep moy ben bir bi am febar mo xam mbakh bi wala pancréas bi am problème xet gi joge fofu nit ki diko noy lolu dina indi mauvaise haleine nit ki tamit dina jekki gemmiñam di amé odeur fekk mom mo koy def parce que du soccu ñu bari ci nit ñi dañu tek soccu fele jël ay pâte dentifrice baxna mais soccu ku gën soccu limuy fatti nit inshallah bis dina jot ma wax leen ci lu bare benen bi bokku na ci lo xamanteni tamit walu shayatin mo koy denga bokku na ci mauvaise haleine bokay fajé petit cola bi fo toll soko yeyé bamuy doko yey bamu jeex tak nga wannuko so yeyé ba ci dig bi rek dang koy bayyi nonu mu def ci gemign bi durer 5 minutes xawma man limaw numa ko meune expliquer bu ngeen comprendre manam yeyé bam mokku ba bayyi ko ci gemign bi soko bayyi ko ci gemign bi nonu durer bobu lol bokay def 2 fois boy teud nga def ko bo yeewo subatel nga def ko lolou da fay traiter li ñuy wax mauvaise haleine benen bi petit cola dina traiter walu bagn yu metti bagn bu mburan nit bu amé mburan manam bo jéké rek gemmiñ gi di am dret jéki bagn yi di am dret del yeey petit cola fo toll sokay def lolou inshallah gënu ko nit benen bi bokku na ci petit cola bax na ci walu jigen bokku na ci lu gaaw ci régler fibro té jigen ñi am nañu problème yoy fibrom moy da ngay jël petit cola bi def ko sunguf jaféwul moy da ngay jël petit cola bi tagata ko wër boko wéré 5 jours yu mat seuk mu waw kon boko débé sunguf bi ngay am sunguf bobu mom ngay bolé ak sungufu ñandam ak sungufu nando petit cola jigen di bu koy nan fibromam day dem ba sey bi mala wax ni yon bi tamit day déboucher trompe yi boucher manam jigen jo xamanteni trompe yi dafa boucher ba am dom xaw ko teul lolou dañ ko régler benen bi petit cola day régler diabète diabétique yépp dañu war di yeey petit cola képp ku amé diabète fo tollu del yoré petit cola bokku na ci petit cola day fat drépanocytose
drépanocyteur bon bu fekké nit ki dafa nek ko dafa amé drépano né yeey petit cola mais petit cola bu ko yeey ba paré nako motélé lay dour manam da ngay yeey dom bi ba ci digënté bi nga mëkk lay dour touti yeey ko non lolu baxna ci drépano benen bi ci walu bi may mujjé moy ci walu côté bu jëm ci walu goor azospermie oligospermie ñaar yoy yépp petit cola da koy régler azospermie moy mané yu bo xamanteni saxi ni mu wara dundé dafa manké benen bi mom moy saxi amul bi saxi dañu néw doolé bi dafa amul borom bu amul saxi moy du am doom day sey du am doom koku xam nga naw la ci varicocel day sey du am doom kon koku bu bëggé régler lolu mom né yek ni fu mu toll né jël jinjé ak petit cola diko yey gis nga doomu petit cola bi ni mu toll dang koy sedd la ñett cier bi ngay out lu toll nonu jinjer di len boole diko yey neexut nak bokoy doga def mom beut yi dana tang nopi tang mais bu yagge inshallah mom lolu mom lepp lu manke ci walu bu jëm ci ngor mom day jeex bi ci upp solo nak moy goor go xamni goor la waye mënul yagg xom nu mako meuna olofalé han goor gu goorete meunul yag manam meun na jekki rek ngoram jok ñu ne goor la bala ñaar mu neewat doole manam ngoor gu neew doole non lañ koy waxe lolu petit cola baxna ci da ngay yey petit cola nan kuddu lem insha allah nit ki buy jëfëndiko lolu bu yagge bu koy jëfëndiko bu yagge rek dana sentir ni namu daan gaawa neewé doole dotul neewé doole non petit cola da fay defer kawa ci walu jigen ni petit cola bi dang koy deub boole ko daxu soow ak touti karité e diko diw ci bom inshallah karaw gi day ness nesi noy lol lol budé lire bo xamni dafa judd rek amé city petit cola bi ngay deub boole ko huile d'olive diko ko diw inshallah len mu jax xamna nañ ci jël lo rek bu soob yalla inshallah